ne gisoo gis nga lii arme lii kenn ku ne xam na ne fetal la. pistolet bii moo ko gëne léegi xale yi fexe ba nangu ko. Silane dëkk la bu fee baax ca commune bu Ngogom ci département bu Bambey askan ga fa yeewoo ñoom nag tiis ak nakar la ñu am ci ñi nga xam ne ñoo jóg ngir daal di dagg seenug suuf ñu ne ngelawaay lool duñu ko bàyyi ñu def ko ba tax ñu daal di fippu laxasaayu jóg ngir rek loolu bañ a am ñenn si ñoom la ñu gis mooy mbalaa ñu koy dagg dañuy jaar seen kaw wala ñu faat ay bakkan loola sax moo daal di jur jëye ñu daal di jàmmarloo ak ña jógoon ngir daal koy dagg feteel ak ay xeer ak ay yët daal di cay jóg ñenn ci ñoom génn ci ay leeral ñu daal di leen déglu. man la Ousseynou Sène membre collectif ànd sàmm suñu moomeel ñu population bi jiital. voilà yéen tey lan moo waral seen jóg jéem a galan yoon wi. waaw du galan yoon wi sax mais dañu ñëw tey ci suba fekk chef urbanisme ànd ak équipe am ngir ñëw mu mersale suñu tool yi noonu la population bi génne ndax lii xeex bu yàgg la ëpp na 2 ans ñuy xeex ngir moom suñu suuf. waaw léegi bi ngeen defee noonu naka la mbir yi demee. bi ñu ñëwee ñoom ñëw nañ fekk nañu fi ñuy natt ñu arrêté leen chef de urbanisme bu départemental Bambey monsieur Dieng ñëw bi mu njëkkee ñëw mu demaat xëj na boobu lay jëli armoom waaw bi mu ñëwee ñuy waxtaan ak population bi gisu fi xeer gisul fi yet gisul jaasi gisul dara mais moom population bi wax mu génne arme ne leen da ngeen di dégager. waaw lan la génne. waaw arme bi la génne gisoo gis nga lii arme lii kenn ku ne xam na ne fetal la population boo xamante ne nii yorul xeer yorul dara nga ñëw en tant que chef d'urbanisme ñëw ñuy xeex ngir seen suuf nga ñëw di dagg nga ñëw génneel leen arme lii la arme baa ngi nii waaye dafa xamul ne fii ay séréer ñoo fi nekk waaw. te du ngeen ko nangu tey du ngeen nangu. du ñu nangu tey du ñu nangu ëllëg suñu suuf ñu di ko dagg te ci noonu la ñuy wooyee suñu président son excellence président Bassirou Diomaye Faye mu ñëw fii ci Silane ay njabootam di xeex ngir moom seen suuf mairie bi mu ngi def tentative yu ne pour jël suuf si mais loolu nanguwuñu ko ndax suuf ci la ñuy dund mooy sunu lépp. du am. jaral na leen lan kii bi. jël sunu suuf moom jaral nañu sunu bakkan. seen bakkan lañ ci gal ñoom ñi ko bëgg a dañ ñuy rey ba ñu jeex door a jël suuf si te yaakaar naa loolu du am. président du seetaan loolu ngir xam nañ ne fii ay néew di doole ñoo fi dëkk ñoo xam ne ni ñàkk mbay ak càmm loolu la ñu xam. kon bu ñu bëggee jël seen suuf ñu ngi leen bëgg a toroxal te duñ ko nangu. bu fekkee am na. Je m'appelle Modou Gueye. Vous habitez où? J'habite à Silane. Voilà. Modou, qu'est-ce qui s'est passé réellement entre d'une part les populations de Silane et les agents de l'équipe municipale de Ngogom? Aujourd'hui, nous sommes venus ici. Nous sommes venus ici pour défendre notre terre. Les terres que nos parents, nos anciens parents habitaient. Il y a la commune de Ngogom, le soi-disant maire, M. Pape Momar Ngom, qui insiste pour faire vendre notre terre. Là, nous sommes là devant la mairie et dire non. Et aujourd'hui, qu'est-ce qui s'est passé réellement? Donc, ils sont venus, soi-disant le chef de l'urbanisme de la commune de Ngogom, M. Dieng, il est venu une première fois. La foule l'a repoussé. Il est reparti. En venant, il est venu avec son effort. En plus, il a sorti cette arme. Vous l'avez vue. Elle est là. Elle est là, cette arme. Oui. Oui. Il a menacé la population. Il a menacé la population. Et nous sommes récupérés l'arme. Il est parti pour dire que ça, c'est un briquet. Allume à gaz. Il n'y a pas de fou ici. Oui. Et vous allez vous opposer jusqu'où? Jusqu'au prix de notre vie. Nous allons nous repousser jusqu'au prix de notre vie. Nous n'accepterons jamais ça. Jamais au plus grand jamais.
jamais, au plus grand jamais. La population, elle est là. Elle est déterminée. Elle est déterminée. Ils sont venus. Il n'y a pas une heure ou bien une seconde. Ils ne peuvent pas faire mesurer ici 1 mètre carré. Vous dites non au morcellement de vos terres. Nous disons non au morcellement de notre terre. Nous disons non. Nous sommes des cultivateurs, des éleveurs. Nous vivons, nous n'avons pas d'autre activité. Des éleveurs, des cultivateurs, nous vivons de ça. Quand on prive les populations, quand on prive les populations de cette activité, quand on prive les populations de ces activités, j'ai dit, quand on prive les populations de cette activité que nous vivons, tu vas nous faire des esclaves. Nous vivons que de l'agriculture, que de l'élevage. Si nous voulons nous priver de cette activité, nous allons devenir des esclaves. Et si nous dirons non, nous disons non. Nous interpellons les nouvelles autorités de ce pays. En l'occurrence, monsieur le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, qui est un fils de cultivateur. Nous l'interpellons. Voilà, c'est ça. man la ñuy wax Baye Mor Sène dëkk fa Silane rek dama yeewoo ñu ci waaye man Silane mooy sama ci waaw Silane mooy sama lépp balaa ngay moom balaa am lépp voilà léegi lii xew fii naka nga ko gisee ak mu ngeen ko jàngatee man de ni ma ko gisee mooy nu bàyyi suñu suuf amuñu lu dul suuf amuñu lu dul càmm ak mbéy rek lan am kon kuy ñëw fii boo ko jël suñu suuf si xam naa ne moom di nga jaar ci mag ñi soog a jaar ci gone yi waaw loolu moom lu ma leer la moom ndax duñu ko nangu tey duñu ko nangu suba waaw ñoom nag bu dee dañ leen a yebal wala ñu ami pexe ndax kii nga xam ne moom lañu jële ci fetel bi ci moom dafa ñëw di xamal gu ne ndax xam ngeen man maay kan bi ma ci yemee ma ne ko yow li ngay wax amul fayda loolu xewi na ca nguur gu njëkk gala doon am yow boo xamul kenn xamu la yow yaay kan loolu laa ko wax léegi nag mu génne pistolet bii moo ko génne léegi xale yi fexe ba nangu ko waaw loolu bu ñu teeyu doon sant naa leen ci ndax dañ koo waroon a rey ndax loolu dalu rey bi ñu ñëw demee nag delusi bi ñu delusee xamuñu lu ñuy indiwaat lu ci mën xew ci loolu la xewe ndax ñoo indi seen i ñoo def loolu ba pare delusi ku delusi nag yor geneel la pistolet demaat ñëw xamoo la mu indi lan la waaw xamoo la mu indi lan la waaw te lii du ngeen ko duñu ko mos a bàyyi nañ ñu bàyyi suñu suuf bu ñu amee ay bor nañ ko fay feneen suñu suuf si du fay bor du fay bor de nañ ko bàyyi loolu laa ci amoon lu ñu wax te lii ma wax nii man demoo ni ci man demoo ñi ci sama ginnaaw moo ci ne ñii nga xam nag ne dañoo yéex a yegg rek waaye mbooloo mi waroon naa ëpp nii fop dañ koo yegg te mun naa du ñu an tey duñ ci an suba nañu bàyyi sunu suuf ngir te lu ngeen leen di wax pour buñ fi ñëwaatee ñu gën a am problème rek waaw bu ñu reyut ñëpp pare nañu pour dee nañu bàyyi suñu suuf nañu bàyyi suñu suuf koo xam ne kii jàpp nga ko te a bàyyi yàlla bu ko sa borom seetaan dinañ la ñaanal yàlla boo arrivé dinañ la ñaanal bu jaree nga dee bàyyi suñu suuf waaw bëgguñu ko tey bëgguñu ko suba nun toonuñu kenn fekkiwuñu kenn suñu alal lan moom xanaa ñu Silane rek a fi ne ngoogu ma nga ne gën koo yaatu fop nañ fa def lañu fay gi naaw bi ñu ñëwee as diir ñu dellu siwaat waa askan bi fippu dàq leen ak ay xeer ne leen fii kenn du fi daggee suuf wala nga daal di faat suñu ay bakkan waaye